كلام خديم لا يمن لا سماء تناسى عن خول وفيخل ونيدا كلام خديم لا يمل سماء تناسى عن قول وفعل كلام خديم الله تنازع الخول وفعل ونيدا بأسفي من كل داء ونور دليل لخلق رجال وخير وناور قلبي وسافه ومغلته فيا رب ما تبذل وناور قلبي وسافه ومغلته الله رسول باب الوزال نيل زال أمر يا
خلامي ملكا لا ولم ديرا سدد لسان جانا فلتكفي جورا لمن يرى لخط ميرا فلتكفي جورا لمن يرى عن غير يعلمنا دلالة بالخلال غل زرايا من الدلال وبالخلال غل زرايا كني عتاب خد الكتاب يا رسول الله واقبل ما يا خير ربي خير المراد لا اله الا الله يبدا قلبي والله يا خير ربي خير مراد خير المراد طيب قلبي أدت صلي وسلم على المدى لا إله إلا الله وكل يا ذي ولد وسلم على المدام وكل سبيل يا سودان جوغلن دغلو موسى جرجف متغفي مصطفى جرجف يا سيدنا جوغلن دغلو موسى متغفي مصطفى ملتدي يا سودا جوغلن دغلو موسى لا اله الا الله تغفي مصطفى ملتدي يا سيدنا دغلو موسى متغفي مصطفى ملتدي يا سلام جونا وي غيرك نيسا كتاب لا اله الا الله سن بايسا غفر الباسل فياسل جونا يا رسول الله تسن بايسا غفر الباسل
way suboxun waay xudosul reewi soda bay xeleer ya sax di falam to yaasin mbooloo mi loxo ca kaw ñu màggal Seydina Muhammad ku màggal yonent bi yàlla boo gàtt fan loxo ca kaw ku màggal yonent bi yàlla boo gàtt fan loxo waay jar na ko waay ngalam ceeboon ne kuy jaayil du taan di xeeder waar la yam jaajar fa yaasayaan ni jóg leen déglu Musa mu tagg bi Mustafa manu tudde yaaga walaay ndama ngi sooru njoloor gu daanga defare pu am defare yaasin gisooru jaloor gu dangal waay gu dangal xanaa defare pu am defare waay ku ci tëkkale Bamba ak sëriñam dafay bilaay day la géej ga fa ndaar gisee fu ko mbar fa yaasin mu dëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar waaw dafay nar ni géej ga fa ndaar gisee fu Bamba nar fa yaasin kañi ku xam bay way nga far way ngeen ji yoon ay lay la la dagam xam ba leer na ba sar fa yaasin déglu Musa mu tagg Sëriñ Tuuba di man sama geer gi may way déglu geewal bu xol ba tiile bala ma jangay yaasin Sëriñ Tuuba di man sama geer gi may way déglu geewal bu xol ba tiile man Sëriñ Tuuba di man sama geer gi may ay lay la la déglu geewal bu xol ba tiile fa yaasin Sëriñ Tuuba mbooloo mi ku ko yàlla mën loon na jug taxaw ca kaw ñu màggal maami Gaynde Fatma jar na ko de ko màggal yàlla boo gàtt fan jug leen taxaw ci kaw jar na ko waaye Sëriñ Tuuba di man sama geer gi may balay lay la la déglu geewal bu xol ba seetul fa yaasin wala na Sëriñ Tuuba di man sama geer gi may geer gi may way du déglu geewal bu xol ba tiile kañi ko way ca waayo ca saaba ya mbaa ci waayo balay lay la la arafu nga way dangeen ko la yo fa yaade wala na ko way tawayo jasa baya ba ci waayo arafu nga way dangeen ko la way ku way ca waayo ca saaba ya mbaa ci waayo balay lay la la arafu nga way dangeen ko la yo fa yaade wala na ko way tawayo jasa baya ba ci waayam
arafu nga way dëggal ko la yaa yow arafu nga way la ka cangay dëggal ko la la ka cangay arafu nga way dëggal ko la yaa arafu nga way dëggal ko la arafu nga way dëggal ko la Ahmaduna rahmatuna ya ahidona Bamba bay faraxtuna ya wajudu musridi jol maka Ahmaduna rahmatuna rahmatuna Bamba bay faraxtuna wajudu musridi jol maka Ahmaduna rahmatuna Ahmaduna ni'matuna Bamba faraxtuna ya wajudu musridi jol maka Ahmaduna rahmatuna Ahmaduna ni'matuna Bamba faraxtuna ya wajudu musridi jol maka Ahmaduna rahmatuna Ahmaduna ni'matuna فرقتنا والجود المسجد جل مكة الحمد للحق المبين والكون يبين على الكتاب السبيل مع جميل سنيان أحمد ربي العظيم عبد الكثير لا يرى مسلما على الكريم خلى الورى للمرحمة نبي أذكر سال عرض المجاز ذكر المجاز مسلما على الباب بكالكلي وكلمة سميانا سكرته إذ خزنا بخدمة الميسنة خدمة في اللمين وفاك اللمين سميانا لو خطاب داعية بما يحب ماديا وخاد لي أخرجيا سدل لبارك ربنا جل مكة يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قصد يا ناينا بالمنتهى مدربا جل مكة للمصطفى الذي ترى مولى صلاة وسلام ما امتداي كلها ركن من المكرمين تنبي سلي على من جالو خط الوجود لا والي سيدنا له وصبي وسلم جل مكة سلي على من جويلا خير نبي فضلا إلى طن جدلها في جل مكة وسلم يا ربي على كتاب الأنبياء والمرسلين الأصفياء إمامنا المعصمين سنينا وسل يا صديق متى الرسول رحمته لا خطاب نعمته إدام سبب كل نسب سنينا وسلم يا سمده على النبي محمد وعلي والأمة وكل زيتان صدا جل مكة يا سلبقة والخدمة مني تقبل الخدمة وجزاء تخدمة وابع مدير الأخدمة جل مكة ذاك الخيار العربي ذاك مدير العربي ذاك سبيل التربية تبيب على جل مكة سلي على باب الخدا نايل مدبول ندى لسيدنا مائرنا باب الأولى والكرم سنينا سلي على باب الخدا نايل مدبول ندى لسيدنا مائرنا باب الأولى والكرم
نبي وسلم على الأمين ذاك المجيد والمجيد ذاك المجيد والخبير بتحفنا وترمى جل مكة ذاك الوحيد والمجيد والمبر واللعين من باستقامة اليقظة إلى الجلال ملهمة سنيا نسلم وسلم يا خليل على سراجك المنير وهو البشير والنذير بنخم ونهمة نبي ساك رسول رادي وذكر مرادي وذاك ذنب ذاك رسول ملهمة يوم مكة سلي وسلم سرمدا يا من كذلك بدا على البيت أحمدا وليكن بنخمة سنيا لجمير الظاهر وباطن بتائر يا ما الكبائر بداية والأمام جل مكة يا من لديه أميلي أنا المسمل سلي بكلكم ولا ما جميع الأمم سنيا وسلما يا بدي على المداء والمداء جاء المصطفى حبيبك المفخم النبي صلي على المبجل يا من أمان خجل وإنك هو جل وإنه وفخم فرم تيف صلي على المبجل يا من أمان خجل وإنك فرجل شيخ مصطفى متدما فرم تيف صلي على المبجل يا من أمان خجل وإنك فرجل مصطفى متدما فرم تيف صلي على المبجل يا من أمان خجل وإنك فرجل مصطفى متدما فرم تيف صلي على المبجل يا من أمان خجل وإنك فرجل مصطفى متدما فرم تيف صلي على المبجل يا من أمان خجل وإنك فرجل مصطفى متدما نبي يا ربنا يا ربنا يقلنا يا ربنا من تقبل قربنا بمصطفى كسلمي سنيا نسلي وسلم من على من قد أجاب بالبلاء يوم على السوء ولا خمس تكلمي سنيا نسلي على خير رسول يا من بي يبدو بصول علي وسب الهدى وتتقبل خلمي يوم ما خملي كون خلمي مصطفى بزارة مخدمي وتبي تقدمي بلا أزل أو ألمي يوم ما كسلي على خير النبي على الورى بأدبي يا من كفاني والدبي بجاهي والأممي نبي هو الذي فاق سوى من البرايا بالهدى أتى بداك الدسمى ويرزق المعصمة سنيا وفي جنان والثغافة وفي الوجوه وقاء وبرماء وسياف على كل سلمي يومك خد الخداة للنعيم بخير سريعك بربي باخ الخديم سبحان من لم يلك سخن الله خد الخداة سخن له خير سريعك بربي سرين بك موبا سبحان من لم يلك سرين بك خد الخداة سخن له بخير بربي سيعظم موبا سبحان من لم يلك برم تيف خد الخداة سخن له بخير سريعك بربي سرين بك موبا سبحان من
من لم يلم borom tayib xaaral xudaa te di barke soxna loo bi xayri fekki akil bi rabbi Sëriñ Mbakke moo baax subhana man lam yallam ci nebi salli wa sallim sarmada ala ladi xatorida fi laylatil xatorida ya rasulallah laylatu mawlidin nabi laylatu mawere yabe laylatu mawlidin ya rasulallah laylatu mawlidin nabi laylatu mawere yabe magal leen yónneen laylatu mawlidin nabi ya rasulallah laylatu mawlidin nabi laylatu mawlidin yabe laylatu ya rasulallah laylatu mawlidin ya rasulallah laylatu mawlidin laylatu mawlidin ya rasulallah laylatu mawlidin laylatu mawlidin ya rasulallah laylatu mawlidin laylatu mawlidin ci nebi bi an najatu wal falah surur wa najat ya rabba wa salam wa mantifay khame sunu yónneen xawar xawaari xabadat aniru wa sabadat kamislina latfiya ma bi ay khame sunu yónneen warisa wa tallate jallate milate وزير القرآن sunu yónneen wa kan xidaar ترى لآل ريابي أسمع أخبار النبي رجعوا بالنبي يومك نور عظيم قد يرى بالخصوم من كان في الخرام مكة خير خرم جنبي عنه كسر زدابا وقبل رمتنا سمكن لا فتفادا وسام البكنم جنبي أنت فرير قدرا يا أولي الكرام من نور أفضل الورى ربي عليه سلم ثم كبر سعد لا تزال بالآل وصحب الوضوء وبيجدد السبيل بلا إذن أولم جنبي سلم وسلم من على من هذا مولد الجلال خيرنا ذوي الخلاق تتقبل خلم يومك مولد المعظم مباركا مكرما نخسم ينطرنا على ذوي التقدم سنيا تختم في سنته يقولنا لجنته يا زياد منته يومك فمن ياتي مولدا نبينا باب الهدى أسب خدانا تريما وأزما سنيا فمن ياتي مولدا خير البرايا مدى بك سيد سيدا بدل بخير سنيا فكل من أنفق فيه مصرف
ولو بخير رمضا ولا بخير درهم النبي فين وكما القدر يوم أذن وسبا ويوم بدر والنصر خير الورى مفهما النبي فمن ياتي مولدا نبينا باب الهدى فلا يؤذب غدا عند الإنسان المفهم النبي فكل من خلق الدرى مولد أفضل الورى معصما مفسرا بذكر أو رحمة ينن فين وخر سفيرا بما يديم البصرى ولا يلاقي الضرر يوم اجتماع الأمم النبي فمن تامن أي عالم الله مبدل الفترات خيرات أهل الإمام ينن ومن على سين خرام مولد سيد الورى تبرك الفسيرة نبوة بالفرحمة النبي وين على الماء ينخرى مولد خير البشر فضرب بالمتأرى يكوب كيد المرحمة النبي ينور الخلق من ذلك الباب المجاب وخلب يهد وأنزغ يهتمي جارمي يا مولد البصير يمي على يديه سباب سرور لكل هادي يلتمي النبي صلى على خير البشر ما يدي مولد بالآل وسب الدرار ما سلام يهتمي النبي يا مليم خلف فخات كل مكان قد كان ذات وسطه في قلب جاسد ولم يكن بمفرد ولم يكن بآدم النبي ولم يكن متأما ولم يكن مقسما بل فكل من سبانا من ملزم لآدم الدار ولم يكن متأما ولم يكن مقسما لا يجر مكنا الدار ولم يكن متأما ولم يكن مقسما لا يجر مكنا من منتمي لأدب الدار ولم يكن متأما ولم يكن مقسما لا يجر مكنا من ملزم لآدم النبي أنت رفيق الجنان يا من يسور للمكان ولتطيب الجنان يا خير ذكر مكمل المريد أنت رفيق الجنان الجنان سنو مكان برم تباي برم جنان يا خير ذكر مكمل النبي يا خير ذكر التلاب بفم ساكر الترى شغل جاي من خلا وليكن أكمل جلمك يا خير ذكر خد جما خير أولامي وقما لعيدا ومنا مني أزاد وأمي النبي أنت سبيلي والنبي لقد فائق المغيب بخدمة الماء رئيس كيسي ملحمين النبي يا خير ذكر الخدمة ماذا قلبي فما قبلي كوني مبلغا بمنزل المفائم جلمك بيك سألت مالك يا كون ينور سالك وزن جزاء نفسك بمن جرى ومبهم أمين وأن يقود للنبي في أبد بالخب سلام المخرب بلتها ومقصد سرين خادم باخ سواي دنيا وايو كنه سواي دو خاتو جم فنه واو ديسو لغم ديغم لنين سدينا بنا سوبي سرين خادم سواي دنيا وايو كنه سواي دو خاتو جم فنه مونو ديسو لغم ديغم لنين سدينا بنا خرصب سرين خادم سواي دنيا وايو كنه سرين خادم سواي دو خاتو جم فنه
gëm di gëm leneen sa diine doy na xar sopp Sëriñ Xaadim sa waay du ñeewaayu keneen sa waay du xaaju jëm feneen neesu la gëm di gëm leneen sa diine doy na xar Sëriñ Xaadim Mbakke noo ngi taxaw ci sa Sëriñ Xaadim Mbakke jublu la ba leen gannaaw foo mën a jëm yóbbaale noo yàlla sa barke ñoo la gëm Sëriñ Xaadim noo ngi taxaw ci sa Sëriñ Xaadim Mbakke jublu la ba leen gannaaw Xaadim foo mën a jëm yóbbaale noo yàlla sa barke ñoo la gëm Sëriñ Xaadim ñoo ngi taxaw ci sa gannaaw Sëriñ Xaadim jublu la waññeenan gannaaw foo mën a jëm yóbbaale noo yàlla sa barke ñoo la gëm aduna manu ko xaw din siwal jinde aw fin malikil manu ko soxna Jaara sa géej aduna manu ko xaw din siwal jinde aw fin malikil manu ko xam soxna Jaara sa géej aduna xaw din siwal jinde aw malikil manu ko mbooloo mi ku jug taxaw ca ko màggal soxna Jaara yàlla boo gàtt fan jug leen taxaw ci ko màggal soxna Jaara jëm jug leen taxaw ci ko màggal na Sëriñ Xaadim soxna Jaara sëgi aduna mënugo bin si wal jinde aw fin malikin mënugo soxna Jaara sëgi leen màggal soxna Jaara bin si wal jinde aw fin malikin mënugo bismillah iteema jukkuy si gën damay juuma jëmbal baabam soxna Jaara moo bismillah iteema jukkuy si gën damay juuma jëmmalul baabam soxna Jaara moo di Bamba muy del si di feeña ca yaram wa def raw soba di buggee kon bindef yi tey du noo raw ba mi del si di feeña ca yaram wa def raw soba di buggee kon bindef yi tey du noo raw waaye yiw nga cee way nga cee forox nga cee fa nga dellu noppi tey falal yow la Yàlla jox baali waaye yow nga tee way nga cee forox nga cee fa nga dellu noppi tey falal yow la Yàlla jox barke mam ñi di ay dëkkandoo mam ñi di jëkk jigéen am soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta mam maaram nuy ji ay dëkkandoo soxna Jaara soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta mam maaram soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta mam maaram soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta mam maaram soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta mam maaram soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta mam maaram soxna Anta Jaay bokkum Taala Anta mam Jaaral jógal màggal borom Gaawaan di reki Bambay jaam jam sayir jaam baatin moo waral mu di baxaar jug la nga màggal borom Gaawaan di reki Bambay jaam baatin moo waral mu di mu jaaral jógal màggal borom Gaawaan di reki Bambay jaam jam sayir jaam baatin moo waral mu di baxaar jug la nga màggal borom Gaawaan di reki Bambay jaam jam sayir la jaam baatin waral mu di baxaar jam sayir la jaam baatin moo waral mu di baxaar jam sayir la jaam baatin moo waral mu di baxaar jam sayir la jaam baatin moo waral mu di baxaar jam sayir la jaam baatin moo waral mu di baxaar daa bay maam Seynabu Njaay li lépp yawa la daa bay maam Seynabu Njaay li lépp yawa loxo ca kaw ñu màggal Cheikh Fall ku màggal Cheikh Fall yàlla nga gudd fa loxo ca kaw loxo ñu màggal Cheikh Fall daa bay maam Seynabu Njaay li
bu jaay lii lépp yow la la la
والنبي والرسول والخليل واللبيب والإمام والنبي هو الرسول وهو حبيب وإمام ودلال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سيد الأولين وسيد الآخرين الذي لم يخلق مثله لم يبلغ مثل مصطفى محمد سرا وجارا في البلاء يا صمدي مدلنا الإسلام والكرماء وبالنسيئة لكل سماء يخوض بزائر والباطن من أتى لله في كل زمن خدمته والاستقامة وصفا وابد إبان كون المصطفى رئيسا لكل من خجد الروسا ما يبارم من يخوي متاع فوق كل رقبة منه السهال الكر خرم الخبا محمد مثال لم ياتي فيما متى وبدل ياتي ثبت أن ربنا لم يرد مثل له فمثل لم يرد لا زياد له البراء يوم الله سبحانه وتعالى هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل براوة بدي من خير الجمال وسن قدوس عن خير كمال كون النبي المنتخى محمدي خير الورى مختار عند سمدي مرخ النبي المنتخى زاد لله بيت لله ناس وايب لله النبي لله زورا زاد إلى المدينة المنورة محمد صلى الله عليه وسلم مسلما بدلنا الله محمد فرد يفوق التصنية وفاق الجم والهدايا مغنية درجة المختار خب المرسلين بيات الله ودرجات الرسل كل نبي ورسول يتبعه خلف وسيلته هو المتبع أحمدنا المعين أحمدنا المايل نñëpp def ni ñu magal Seydina Muhammad أحمدنا المايل ما ساء واللي سوانا سخمنا ساء أحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن
siiti naan yaa raw tabaski la wala ma sama kara yala Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma buñ ko suul sët la ci Xaadimal Mustafa xayri rasul lool jalaali wal jamaali wal usul ma suli say jaloore Gaïndé Fatma ndax yàlla aadama man mi le waat ma Cheikh Mbacké maa di Cheikh Mbacké wala man gortu naa la jànq naa yàlla xëy la doo gis doo xam pakk yaa di gor piir ma gor fi yow te naa la maay salar si yaa tedd yaa tegginu am teraanga yaa ñàkk tuuma yow amuloo yaraanga yaa gaaw soxla waa Kajoor ak Njaambur ku ne nga naan Cheikh Mbacké fay na saay bor waalo ki siin waa Jolof ak waa Njaambur Gànnaar ba Fuuta ñëpp naan la maalum doo fat fa la ko bodde doo futi ko suti ko gotti doo bodde doo gëdd yaa nuy woddu yàlla sa ba ñëpp xëy di kott walaay baax walaay baax bu doon tere ami bañ walaay baax bu doon tere ami bañ doo gis ku bañ Serigne Cheikh Mbacké mbaa ku koy foñ du wéeti ku soppe ba tax mu bombe du wét ci biiri noonam ya ba def fa njombe xajul fu sew mës la jëw du wax miim te foo ko jëw ñu sew la kon ne leen xiir xuburaa ngi mooy dogal di atte la bay kuy si naa la bul ma fàtte nee naa ndaraw ci mi atte tey bi nee naa ndanum ci yow mi doonay say ba dem nga France Cheikh Mbacké yaa di dan foo yendu foofa mel ni daam janna mboolem sax ñu bopp yaa ngi jaaxaan xëjoow ñu ko di jaaxaan kiri dafa ngay seen Dakaro ay junni ngay may ndal bandaaru Mbacké ba Jurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor ko la bañ moo xuuse ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Serigne Cheikh Mbacké yàlla du la baal ku ragg kaay mu faj la mooy tabibu boo ko tawatee mu faj ko mooy xabibu mooy rahmatan lil alamina turan loo ñàkk ne ko maa ngi nii aw ma dara Daaru Xudoos def na fay dinaamo def na fay xayma lu war a ne leen moom est-ce que après yaa nga faaki naas di korne suusa sa baay bu tedd baa ko borne moo di raay bi moo fi def jumaa jee moo di Seex Bamba ca biir mooy waaja Serigne Mbacké Soxna Lo wallage nga may nu jannatu Serigne Mbacké Soxna Lo alayhi salaatu salaam wallage